teewaay bi ak Pastef bi nga xam ne tey ji occasion la ñu def répétition kuréel nationale te ñoom sëñ Mouride Mboy jiite ko sëñ Ousmane ak ñin àndal di leen sant bu baax ci njàngum wér mi maa ngi naan gars yi moom xam naa poroxaan gi bisu xasida Mouhamed Ndiaye moom dana am solo lu ci njàng bi waaw loolu moom dal na xel daal waaye di sant sëñ Moussa ak ñi mu àndal lépp ci liggéey bi nga xam ni lii ak tawfeex la muy daje gi ñu daje ngir jëmmal liggéey daayira Fathul Afar nga xam ni nekk na daayira boo xam ni yàgg na lool ñun fi lañ ko fekk ko fi te mu nekk daayira ndigal boo xam ni wax dëgg yàlla taalibe yu baree bari ci lañ tënku sunu teewaay nag dafa nekk ci ñaari fànn ba ñett sax bu njëkk bi mooy ñëw fii ngir fii lañ teewee fii lañ war a teewee ndaxte Rabat wax dëgg yàlla fii lañu doortee ba nii ñëw 2004 di jànge si fii lañu jàngee fii lañu def ñetti at jànge fi ba am fi licence dem 3e cycle def ko maanaam mel woon nii daal boobu jamono yooyu ay ñett ak juróom la woon doon jàng ñun ñi ban daan kuréel français lañ daan liire kon fii lañu jàngi kuréel fii lañu defee lépp man daan jàng loolu noonu ko daan defee ci ñi nga xam ñu baree baree fii lañu tàmbalee liggéey bi ba sëñ Fallou Lo daan ko defee fii ci Salé nga xam ne bisu xasit bi foofu la départ këram lañ daan daje di fa jàng xasaay ba mu fees dell comme nii rek ñu ne bisu xasit nag war na koo tàmbali ba yaakaar naa seen jàng ñu ci bëri fekki ngeen ko nga xam ne li fii ab cosaanub liggéey la waaw mu nekk nag ak continuité boo xam ni liggéey bi mi ngi yaatu lool ba nga xam ne cellules yi macha allah dëkk yëpp dañ faa daj waaye daj gi nag dañ koo nosoo ci xaside Sëñ Tuubaa yi ci xam-xam ba pare teg ko ci lu leer nañ muy liggéey boo xam ne Sëñ Tuubaa dañu ko sañ Sëñ Muntaxa ak kilifa yi nga xam ne dañ kaa jiitu woon yépp ñu nekk ci xam-xam ak lépp waaye sunu kàddu ñu koy tënk bu gàtt wala ñu jox sëñ Njaay mu yaatal ci li nga xam ne moom a gën a ñor ci liggéey bi mooy dañuy waajal ñaari événement yoo xam ñi ngi ñëw muy bi ci gën a jege muy màggalu Poroxaan nga xam dañ koy defee fees maanaam ñun ñëpp ñu gën koo waajal bu baax a baax su dee yéen ñi nga xam yéen a gën a jege ñun ñëpp ñu dem màggal soxna si foofu yaatal liggéey bi waaye bi ci topp te nga xam ni date bi danañ ko jàpp ci semaine bii di ñëw sax muy bésub xasaay bi nga xam ni ren ña ngi koy defee ci digg dëkk bi muy Mouhamed Dia loolu nag date bi moom duñ ko wax sax waaye lanu fekkoon Marrakech danoo bëgg lu raw nekk ko ci Mouhamed Dia bi muy xasida yi ak sëñ bi nga xam dafa nekk ci diggu dëkk bi kon buñ gisee mbooloo mu ñëw Marrakech nan jàpp ni Mouhamed Dia moo yëpp parce que dafa nekk benn centre kon nan ko waajal bu wér a wér murid yëpp takku jóg dem ca Mouhamed Dia waaye dañuy cos ci benn liggéey bàyyi sëñ Njaay mu yaatal ndaxte moom mooy porte-parole daara ji te gën cee jàmbaare lool gën maa mën a wax muy kër sëñ Tuubaa yaakaar naa ban ko lancé ba léegi sëñ Muntaxa dafa joxe ndigal jour boobu kat téléphone la woote man mii la woo téléphone ni kër sëñ Tuubaa taxawal leen ko Maroc mu ni 28 dirham par murid par semaine waaye tey jii kat bu ñu xoolee boobaa léegi am na ci ñoo xam ne ba léegi defaguñ ci am na ñoo xam nag weesu nañ ko am na ñoo xam dañuy jàpp ni maanaam projet bu ñëwagul la daal murid yooyu nga xam dañ naan kon ñëwagul waaye day jékki-jékki rek sotti suñu bët nag sotti ga nag du kenn ku dul def ku dul taalibe Sëñ Tuubaa yi nekk ci dëkk bii nii léegi boobaak léegi nag danoo xooloon doxin wi yeex ñu def ay stratégie Marrakech dem ci bu sori versé ay ñetti ba ñetti phase sax keroog dem nañ Agadir génn nañ fa 12000 dirham sotti ci compte bi Marrakech nañ jiitu na ci bu baax a baax waaye yamuñu foofu man ba ma jógee Agadir ca suba sa la lance waat 20000 dirham Marrakech 20000 dirham yi daanaka mat na gis ngeen ni ñu koy defee waaye li ci gën a taw féexe nag mooy waa Casablanca daanu génne 50000 dirham kon nan jàpp ni fan yi di ñëw sëñ bi maanaam 70000 dirham danañ ko téye minimum lay nekk Tanger ña ngay tënk lan tënk te nga xam waroon ko fësa mooy 15000 dirham kon liggéey Sëñ Tuubaa bi nekkul loo xam ne dañ koy cof di dem daal boo ñëwee bàyyi bu ñëwul bàyyi murid yi ñooy am fulla def liggéey Sëñ Tuubaa bu ñu fi fekk rek fulla moo koy def Sëñ Muntaxa dafa lancé barki démb jumaa ji kër yëpp di xëccoo di woote àddiyee ci waaye këram fii nag dafa nekk loo xam ni dafa nekk une priorité te kër Sëñ Tuubaa kat këru tawfeex la lan fa namm wax nañ ko mu leer mooy këru xam-xam la gaa yi ñëw xam Sëñ Tuubaa ci téeréem yi gaa yi ñëw xam Sëñ Tuubaa ci xam-xam yi
te mu nekk benn maison d'intégration xasida Sëñ Tuubaa dafa joli sëkk dafa joli ñu xam Sëñ Tuubaa mooy kan ndaxte njàngale mi dafa des njàngale mi dafa des lu baree bari kër gu mel noonu nag ñun ñoo koy taxawal ba mu rafet naar yi ñëw di gis mu nekk benn savoir parce que ñun ne biñ ci ay téere dafa bari borom xam-xam yi ñu ngi fii ci jotaay bi waaye bind nañ ay recueil yoo xam ne ak yéen waajal Touba yoo xam ni buñ ko defee fii tawfeex lay nekk fexe ba kër gi ñuy defal Sëñ Touba fii mu nekk kër goo xam ni kat dañuy mun ay téere di ko yóbbu Touba matériel bu sophistiqué ñu koy defal loolu nag sëñ bi amul murit boo xam ni dangaa war a dem di ko bàyyi murit bu nekk da ngay am benn dogu ñun ñëpp a dogu ci liggéey wax dëgg yàlla parce que ku ma jékki-jékkiwoon nii kenn du murit fii rek da nga may dóor kër Sëñ Touba gi tawfeex la mën ngaa dem mu xaw a am nu mu demee amul jafe-jafe waaye na nga xam ne que liggéey bi mi ngi fi am na ñu koy taxawal kon nan jàpp ni fan yi nag dana dem Casablanca man 20 000 ya ma dajale keroog damay dem fekk suñu Mouhamed Diagne seeni 50 000 minimum ñu jël ni kër Sëñ Tuubaa gi 75 000 dara mi ngi fii nii ñu dugal ko léegi li tax ma gën cee sawar a ñëw tey mooy sëñ Moussa ak ñi mu seqal liggéey mu nga xam dafa nekk benn genre fédération Témara ak Salé ak Kenitra moo di ni ñu gën a xam ni moom bu ngeen ko jiitalee mooy dafa am lu ngeen ko doyloo bu leen soññee ci kër gi rek en dehors yi nga xam ni mënees na ko am ci daayira te mu nekk ci daayira yëpp fekk si leen ko nu mu gën a nooyee rek baax na noonu amul benn jafe-jafe maanaam bañ koo dum mooyu ci loolu lay nekk rek comme man it na ma koy bëggee ak keneen na ma koy bëggee kon liggéey boobu li ci gën a taw feexe mooy ñun ñoo gën a sori fa waa Marrakech ak waa Agadir waaye kër Sëñ Tuubaa du nga def Agadir du nga def Marrakech ci diggante bii lay nekkee diggante Casablanca la wàcc Rabat loolu la ñu tënk ñun ñëpp maanaam Casablanca ak Rabat ak Mohamed Dia dëkk yi nekk ci digg bi nii ak Témara ak Kenitra dañ cee war a gën a amuk tawfeex kon liggéey baa ngi noonu bu ndee ba nga xam ne ñëpp ci soog feede moom gars yi du ma leen may dara sëñ bi waa gars yi ñëpp lay génne chaque semaine ma def benn statut boo xam ne xaalis mi ngi dugg boo gisee xaalis bu ñuy tagg di ko dajale ndax ni lii kan murid yaa ngi koy génne kon gars yi noonu génne xaalis jox ko Sëñ Tuubaa ndaxte ku ko joxul ab dërëmam def ko feneen te lu ko waaye jox mu joxaat la ko ñun ñëpp am na fu ñu jaar ak moom kon soññi bi foofu rek la nekk sëñ Muntaxa altine bee passé rek sëñ yéeri mi fi ñëwoon keroog dafa dem di ko yegg liggéey ndax man damay bëgg chaque fois rek sëñ bi di xam fi liggéey bi toll muy rafetlu liggéey bi di laaj fan la toll sëñ bi nag boo koy bu lee laaj foo toll dangaa war a gën a dem kon dem gi nan ko gaawal daal sëñ bi nan ko gaawal sëñ Touba xamul crise li nii sëñ bi jox ci ay addiya muy étudiant di bourse di lépp keroog da ngay jékki-jékki sëñ bi fay benn étudiant ñëw jox la sëñ bi nit ñëw benn 20 dirham mu leen ci looloo mu duur ci liggéey bi loolu mooy sëñ Touba gi loolu mooy tawfeex gi gars yi nag di ci jaayante bu baax kon gars yi jaayante leen kër sëñ Touba gi gaaw mi ngi gaaw nag parce que semaine yii di ñëw bu ñu jëlee 75 dugal ci compte bi waa Tanger yi ngay waxtaan xam naa seen montant moom ña nga naan entre 15 ba 20 000 kon waa Rabat des leen di bàyyee ndaxte awma sañ-sañ ñëw di fekk sëñ Moussa muy jëwrin muy kii moom naa ko bàyyeeg dëkkam dana xam na mu koy gérer kon soññi bi foofu la toll ba nga xam ni bu ngeen ko dajalee tey ñun da des leen di fekk si jël ko def ko ci compte bi noonu lañ koy defee ci dëgg yëpp loolu mooy sabab bi nga xam ne mooy liggéey bi te mu nekk suñu kanam te jege lool kon sëñ Diagne kër Sëñ Tuubaa gi dafa mel ni yaa ma ciy gën a mën a soññi ngir wax ci mbooloo mi daf ñuy jëw waaye danoo bëgg a gars yi xam rek ni liggéey bi mi ngi dem ndaxte bu nu Casablanca bu nu dajalee 50 000 Marrakech day kii 20 000 Agadir kenn dugal benn 12 000 ba ñoom ña ngay waajalaat kon gars yi liggéey baa ngi dem bu ñu ko defee noonu fii ay weer danañ xool ab pàkk maanaam liggéey Sëñ Tuubaa moom da ngay bul jàpp ni sëñ bi c'est impossible déedéet dañuy pare xool promoteur yi ñu jaay ñu terrain terrain bi lan la lii la ñu yor nii lan koy jënd nii lañ koy fayee sëñ bi foofu la liggéey bi toll te ñun ñi ñoo koy mottali amul lu ñuy bàyyi naan ñun ñi ñoo koy def sëñ bi te yàggatul sëñ bi kon loolu la nekk bu ñuy laaj ndimbal ci naare wala day fekk ñun suñu poste ñu dëgg ñu am ne kat compte national bi mi ngi fi ku mënul joxe ci cash compte bi demal virer sa chaque mois nga def sa virement directement boo bëggee joxal sa jëwriñ en cash waaye compte bi bu la neexee nga verser nu mu la neexee 28 dirham bu loo mën sànni ca kon jaayante bi foofu la toll maanaam lay tax ab daayira moom di taw feexe di gën a taw feexe sax mooy bu jëwriñ demee rek nga topp ca kon sëñ Moussa des lay bàyyee loolu rek bàyyi la kàddu gi bala ñu jox sëñ Mouhamed Diagne mu daaneel waaw bu nem yaay borom mbooloo mi yaay borom dëkk bi ñu bàyyi la nga kii rek dégg nga jërëjëf. nga xam ne yëkkati ngeen ko jëmale na ko ci mbooloom jëmale ko ci suñu jëmm yi liñ ci dégg nag mooy soññ ko bu yaatu am na ci ngir xam nañ ne liggéey Sëñ Tuubaa comme ni ñu koy waxee lu bari rek nun taalibe yi nun la war te loo xam ne faaw mu def ko la
mënta ñàkk nu def ko kon faaw ñun ñi fi ne ñun rek ñoo ko war a taxaw feeg ñi ngi fi nag feeg ñi ngi ci dëkk bi loolu nun la war bu demoon ba nekkatuñu feet loolu daf noo war ndax maanaam buñ xamoon tawféex ji nga xam ne moom lañu sëriñ bi fàggul ci liggéeyal bi ñu koy liggéeyee dinu tànn dinu liggéeyloo ba pare war noonu ci ak pay xam nga loolu doy waar kon yëg nañu bu baax a baax soññ ko bu wér te it mbooloo mi ñëpp dégg nañ kàddu bu baax xëy na yàlla dogal na ñun ñu ngi doon nabi ci nin jàppoon ne ndax xëy na rek ñu ngi ci mooy di soññe 28 yooyu suñu kéem kàttan xëy na lañ ci amee taxut mu demee noonu waaye nag bàyyi nañ ci xel ba tax na loolu maa ngi ciy jaajëfal bu baax surtout mbokk soxna yi kenn mënu leen ci nu wax leen ko ngeen dégg waaye nag nii ngeen def nii dana tax suñu jógatee soññe jëmale ci kër sëñ Tuubaa boobu danañu xam ne kat loolu man du sama kàddu man du kàddu jëwriñ sëñ Babacar du kàddu sëñ Mouhamed waaye ndigal sëñ Muntaxa la te it lu wér mooy bi fi sëñ Abdou Samad bi mu ñëwee ci yaari yoon ku ne ku fa teewoon da ngaa gis mu yëkkati haddiyam dugal ko ci loolu ak wane aw yoon la ginnaaw yéen seeni jëriñ moom mu ñëw fi doxe noonu yéen ngeen doxee nii ngeen doxee wan ngeen ñu naka naka léegi li ci des na kon kenn ku nekk ci ñun la mooy kenn ku nekk dogu gën a jaayante xam ne liggéeyal sëñ Tuubaa boobu man ba ma juddoo ba tey léegi ñu wax liggéey sëñ Tuubaa ak li ma jot a nekk léegi li ma jot a dund mosuma gis fu ñu defee loolu sëñ Tuubaa loo xam ne dañ naan murid dañ koo mën def gisaguma ko ci jaayante ak am yàqin ci ne luñ sumbal sëñ Tuubaa mu sotti waaw man de sama nopp bi lépp lu ci dugg jëm ci sëñ Tuubaa am naa ci xel mu rafet te njort naa ne loolu lu sotti la buñ ko defee ak pas-pas bu sell laa am nag ak yéen a jëm ndax tàmbali la ñuy def waaye sëñ bi moo ñuy téeñ moo ñuy yanul ñun dese noog ñu bàyyi noog sag bi rek kon nag duñu guddal suñu kàddu li ngeen wax ñëpp dégg nañ ko waaw ab soññ ko la kon buñ fi jógee it dinañ lëlu ñun ñetti jëwri ñi nga xam ne ñoo sekk gox bi ndax waxtaanoon nañ ci sax waaye xëy na jamp bi ak tamit nit mbooloo yi demee xam nga am na lu bari waxtaan nañ ci bu mu gën a kii du jar ñu ciy dellu soit muy gën a jël waxtu waaye des ci gën a lëlu xool tamit ñu nit gan jaayante lañ ci def fexe ba balaa yàgg ñu woowaat leen kat ni leen ñëw leen jël si li nga xam ne moom lañ dajale woon jëmale ko ci kër Sëñ Tuubaa gi ndem neex na yàlla sa borom kon ñu ngi leen di sant bu baax ci ñëw bi ak yitte yu rëy ji di siyaarewaat ak beralaat ak cant sunu kilifa yi ngeen fi fekk yi nga xam naa ngir bañ mu gudd rek kon sëñ Mouhamed ñu jébbal la kàddu gi bisimilah.